asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 dañu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo gën a fes ci kayiti xibaar yi wàllum Ligue des champions juróom-benneelu bëccëg bi ndar kepp nañ ko tey jii voilà dinañ ñëw léegi ci li nga xam ne mooy classement bi waaye ñu gis ne match yi amoon tey jii yi ci gënoon rëy bokk na ci Real Madrid bi doon football digganteem ak Manchester City recevoir ko foofu la ca Bernabeu waaye City nag da koo dóor City moo dóor Manchester City moo dóor Real Madrid lu toll ci ñaari bal ci benn Real nag moo njëkk a dugal ndax benn bit ba ñu am Rodrigo moo ko dugal ci 28e minute moom mi nga xam ne temps yi coow da koo topp ndax ñàkk a dugal gu métti gi mu nekkee woon waaye nag coach bi tey ji dal di koy jox confiance titularisé ko ci match bi mu dugal bit bi njëkk ci jongante googulee Manchester City nag dal di ñëw égaliser ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Aurélien ci 35e minute Haaland dal di ñëw dugal li nga xam ne mooy ñaareel bi ab penalty gannaaw bi nga xamee ne kii di Rudiger moo def ab faute ci moom match bi nag neex na lool donte ne gisoon nañu ne fan yi Real Madrid doon wane xar kanam goo xam ne ñu bëri comprendre ñu ko waaye tey jii ku leen gis ci ni ñu footballé da nga naan équipe bi kat amul jafe-jafe waaye nag li nga xam ne nag mooy jafe-jafe yi xanaa mooy seeni absent maanaam am nañ joueurs yoo xam ne bokkuñ ca ku ci mel ni Kylian Mbappé donte ne tukki na ak équipe bi waaye mënul football ndax dafa am gaañu-gaañu ci tànk bi waaye itam baaraam bi nga xam ne daf ci gaañu woon keroog kon Mbappé tey ji mujjul football ca match boobule waaye nag ki nga xam ne mooy Vinicius Junior ñoom Rodrigo voilà ba ci Endrick ñëpp football nañu ca match boobule waaye taxul ñu mën a génn ca jogante ga ak victoire ndax City voilà tey jii xëy na dafa gënoon pare ñii di waa Real ca match ba ndax bi ñu dugalee ñoom itam dal dinañuy aar seeni kang ba jëlaatuñu bit créé nañu fa yeneen occasion ñoom waa City ngir dugal waaye ki nga xam ne mooy Thibaut Courtois moom tam daal di am taxawaay bu ama am solo kon City tey jii voilà moom daal dinay am ndam gannaaw bi nga xam ne gis nañu ne at yi moom fu neex lawul woon foofu la ci Santiago Bernabéu rawatina daaw da ko dóor aller ak retour waaye ren benn match bi la amul retour City daal dina koy remporter kon moo ngi noonu muy ndam lu ama am solo ndax loolu may na leen fi mu ne nii ñoom waa City ñu duggaat ci li nga xam ne mooy top 8 yi voilà bokk nañ ci équipe yi jiitu jamono bile ànd ca ak yeneen équipe dinañ ci ñëw léegi bi match bi jeexee nag joueur Real Madrid yi ak défaite bi nga xamante ni am nañu ko tey ji mu métti lool voilà dal dinañuy def ay déclaration ndax fan yi xam ngeen coow li dafa bari lool ci média bi ñuy wax ne joueurs yi ak coach bi jubawuñu wala boog vestiaire yi dafa yëngu loolu yëpp ñu ngi ko doon wax tey rek joueurs yi bi match bi jeexee ñoom ñëpp ku ci nekk da nga dem voilà ñu daal di lay talal micro nga daal di leeral wax sa relation sa diggante coach bi ak li nga xam ne mooy taxawaay bi nga am Rodrigo bi nga xamante ni moom dugal na tey jile ñu bari jàppoon ne neexul coach bi voilà tey moom daal dinay wax di wax ne gis na lu bëree bëri ñu ngi koy wax ci média bi voilà jëmee ko ci ñoom mun a fekk loolu yëpp ay fen la dara amu ci mun a ñoom joueurs yëpp ñu ngi ci gannaaw coach bi 100% te danañ xeex ci moom ba dee voilà ci ginnaawam maanaam dinañu ko jàppale ci liggéey bi ndax kat mbir mi dëgg la coach bi mu ngi ci li nga xam ne mooy jafe-jafe waaye ñoom joueurs yi itam ñoo ngi ci ndax ñoom ñooy football wax na it ci li nga xam ne mooy situation moom di wax ne bii bi nga xam ne dugal na ko tey ji jàpp na ne loolu moo koy ubbil yoon bi ngir mu delluwaat ci meilleur niveau am voilà mu ne moom gis na ne dina dellu siwaat ci meilleur niveau am te jàpp na ne ci bit bi nga xam ne dugal na ko tey ji ci la loolu di dooree li tax ñu ñàkk match bi wax na ci ndax nee na jàpp na ne li nga xam ne mooy bal arrêté yi nga xam ne dañ ciy faral di encaisser mun a toujours ñu ngi ciy liggéey ci entraînement yi waaye daal benn jafe-jafe am na mooy bu ñëwee ci terrain bi rek dañuy faral di encaisser ci li nga xam ne mooy bal arrêté yi te loolu ci la City daal di égaliser tey jilee voilà moo ngi noonu kon loolu mooy li nga xam ne ki nga xam ne moom lañuy wax Rodrigo dal dina koy gaaral ci jongante googule wax na it ci li nga xam ne noonu la leen fans yi di yooxoo bi match bi jeexee mu ne fans yi ñu ngi leen doon yooxu di leen yooxu ñoom joueurs yi ak coach bi yëpp mooy loolu normal la te accepté nañ ko ndax kat gis nañu résultat yi dafa taggatémbe waaye loolu yëpp dinañ ci liggéey ngir dellu si waat ki nga xamante ne moom la ñuy wax Raúl Asensio wax na nee na ñoom itam ñu ngi ci ginnaaw coach bi voilà nee na mu ngi ci ginnaaw coach bi dinañ xeex ci ginnaawam ba dee Thibaut Courtois moom itam wax na moom sax li mu wax mooy assumé na li nga xam ne mooy première bit bi ne footam la voilà moom mooy ki nga xam ne voilà xëy na moo waroon a def li nga xam ne mooy li mu warul moo deful li mu waroon def xëy na voilà ngir bal bi ñàkk a dugg moom Thibaut Courtois nee na kon moom mooy ki nga xam ne dal dinay accepté li nga xam ne mooy njumteem ca loolu la ba tax ñu dal di encaissé première bit bi bu dee mbirum coach bi nag ak niñ koy critiqué mun a ñoom ñu ngi ci ginnaawam te loolu yëpp dinañ ko wane ci terrain bi Jude Bellingham moom itam lu nu mel la wax moom nee na relation yu baax la am ak ki nga xamante ne mooy coach bi di Xabi Alonso te nag ñoom ñu ngi ci ginnaawam ñu ngi koy jàppale à 100% voilà moo ngi noonu kon joueurs yi noonu lañ ko waxee ku nekk da ngay génn daal di waxal sa bopp ndax lu bari ñu ngi leen ko doon waxal bu kii waxee ñu daal di bindal keneen ne voilà kii moo ngay jàppale Alonso dafa am beneen groupe boo xam ne ñoom jubawuñu ak moom moo tax tey ji ñoom ñëpp daal di génn ci média bi leeral kon mu mel ni loolu ñu doon wax dara amu ci voilà amul benn jafe-jafe bu dox ci diggante joueur Real Madrid yi ak seen coach maanaam yëf yee tagga tember
résultat yi baaxul ñu leen di dóor ñuy match nul loolu nag moo indi coow li rek waaye xëy na loola mu ngi ci suñu kanam ndax coach bi dinañ ko dàq am déet bu ñu sukkandeko ci Sky li mu bind sànq mooy ñi di waa Real Madrid décidé nañ kii di Xabi Alonso duñu ko dàq voilà Xabi Alonso demul fenn li nga xam ne mooy bàyyi liggéeyam boobule moom sax laaj nañ ko ci bi match bi jeexee ak Xabi Alonso wax na biñ ko laajee ci avenir am mu ne man sama avenir loolu dépendrul ci man man lenn rek la concentré instant bi mooy nu ñuy liggéey pour gagner match bi nga xam ne muy ñëw mu ne man fi mu ne ci loolu laa ne de bu dee wàllum joueur yi nag mu ne joueur yi moom tey ji amul dara lu ma leen di wax xam nga bi ngeen fàttale ko Alonso ci match bi weesu voilà bi match bi jeexee dafa waxoon ne daal dafa mere ay joueur am trop ndax joué wuñu dara lu baax moom li mu jàpp sax mooy bi ñu jëlee carton rouge ci la équipe bi ci lañ gënoon baax ci la doon daw di football moom moo waxoon loolu tey ji nag nee na amul dara loo xam ne rek mën na ko rapproché ay joueur am gis na ne joué nañu def nañu lépp lu ñu mën voilà loolu daal dina koy wax moom kooku di Alonso moo ngi noonu match buy ëppoon coow mooy boobu léegi nag am na yeneen match yoo xam ne amoon na waaye balaa ñuy ñëw ci loolu ñu wax leen ne Alonso fi mu ne nii bu ñu bàyyi xel juróom-ñetti match yi mu mujjee football ñaari victoire la ci am voilà lii nag tax na coow topp ko jamono bi juróom-ñetti match ñaari victoire ñetti défaite ak li nga xam ne mooy ñetti match nul kon moo ngi noonu 3 match nul 3 défaite 2 victoire ci li nga xam ne mooy 8 dernier match yi mu football moom kooku di Xabi Alonso nu mu def wëlbati mbir yi bu ko deful dégg nga maam coow dina ko topp de yeneen match yi nga xam ne amoon na bokk na ci Atlético de Madrid bi nga xam ne tey jii Athletic Bilbao la dafa match nul ak ñi di waa Paris Saint-Germain loolu nag gars yi xam ngeen ne victoire la rek Athletic Bilbao buy match nul ak Paris xam ngeen loolu ndam lu am solo la moo recevoir dal di draw ak moom 0 partout waaye nag ñi di waa Dortmund dañoo dal di match nul ñoom itam 2 partout seen digganteeg Bodo voilà kon mu mel nii tey ji match nul xaw nañu takku match nul encore diggante Leverkusen ak Newcastle United 2 partout la jogante googu dal di jeexee ki nga xam ne mooy Benfica bu José Mourinho dal di door Napoli 2-0 Benfica nag gis nañu ne moom temps yi dafa siggi moom voilà gannaaw bi mu amee jafe-jafe ci ndorteelu campagne bi dàq seen coach José Mourinho ñëw moom itam doon tegle ay défaite temps yi moom day dóor voilà mel na ni bëgg na dellusiwaat tey dóor na Napoli 2-0 Juventus dóor na moom itam 2-0 digganteem ak Pavos la woon voilà Pavos bu David Luiz moom la ñii di Juve dal di dóor 2 partout 2-0 bokk mu mel ni Juventus kon back to back win la am maanaam dóoroon na keroog tey jii dóoraat na Arsenal nag mi nga xam ne mooy leader bi jamono bi ci groupe bi wala bokk ci liste bi voilà mu moo ne ca bopp classement bi jamono bi moom itam dafa dal di gagné tey ji 3-0 la door ñii di waa Bruges Madueke ancien joueur Chelsea jamono bi nekk ci Arsenal moo amal double 25e ak 47e Martinelli moo dugal 3e but bi kon moo ngi noonu mu nekk victoire bu am solo Arsenal jamono bi mu ngi ci 6 match 6 victoire voilà kon mu ngi noonu 18 points kon am na ko jamono bi ñuy waxee ak yéen bokk na ci équipe yi nga xam ne fi mu ne nii mën nañu jàpp ne seen mbir leer na wala sax moom mooy ci benn équipe boo xam ne fi mu ne nii mën nañu wax ne mën na tëdd dal di dallu bu baax nelaw fa 18 points am na ko yi nga xamante ni joué na ko kon juróom-benn match juróom-benn victoire deuxième bi mooy Bayern mu ni 15 points la am Paris Saint-Germain moo nekk ci ñetteelu place bi dal di am 13 points Manchester City moom itam 13 points la dal di am Atalanta 13 points voilà moo nekk ci 5e place bi 6e Inter de Milan 12 points Real Madrid 7e la nekk am 12 points Atlético de Madrid moo nekk ci 8e place bi 12 points lii mooy li nga xam ne mooy top 8 yi maanaam juróom-ñetti équipe yi nga xam ne buñ leen hop na fi yëf yi yem dañuy qualifié Arsenal moo ci jiitu voilà bu ñuy xool moom mooy ci benn équipe bu am 18 points ñi ci des ñëpp am nañu ay jafe-jafe xëy na loolu leen taga tembel ci yoon bi léegi nag loolu maanaam pour xayma ko mu gaaw da nga naan Angleterre am nañ fi ñaari équipe yoo xam ne ñu ngi ci top 8 yi mooy Arsenal ak équipe bi nga xam ne moom la ñuy wax Manchester City bu dee Espagne am nañu ñaari équipe ci top 8 yi mooy Real Madrid ak Atlético de Madrid Italie am nañ fi ñaari équipe ci top 8 yi mooy ñii di wax Inter de Milan ak Atalanta France am fi benn muy Paris Saint-Germain Bayern Munich am ci benn muy Bayern Munich muy Allemagne bokk Allemagne ñoo fa am benn muy Bayern Munich kon moo ngi noonu lu mooy juróom-ñetti équipe yi jiitu jamono bi bu fi yëf yemoon dañuy dal di qualifié Liverpool moom ma ngay yërndoo voilà 9e place la nekk maanaam moom moo sës ci li nga xam ne mooy rang yi beneen xibaar mooy kat ki nga xam ne mooy Erling Haaland tey ji dafa dal di dugal li nga xam ne mooy 51 but ci li nga xam ne voilà mooy Ligue des Champions ci li nga xam ne mooy 50 match yu mu dal di titulaire maanaam match yi mu titulaire nag lañ wax juróom fukk match titulaire na ko ci Ligue des Champions marqué ci li nga xam ne mooy juróom fukki bal ak benn voilà moom Erling Haaland moo def loolu moom kii waxoon naa la ne ab machine la kon moo ngi noonu match yi mu titulaire suñ koy xayma li mu ci dugal sax moo ëpp waaye ñu gis ne Real Madrid gannaaw bi ñu amee ñaari carton rouge ci match bi passé muy seen ñaari latéral yi ñuy wax Fran Garcia ak ki nga xam ne moo la ñuy wax Carreras jamono bi mbir yi daal dinay fés voilà ki nga xam ne mooy Carvajal sax moom yëf yi da cee daal di am ay daan Carvajal Carreras moom dinañu toog ñaari match yoo xam ne duñu ko football Carvajal xam ngeen sax daa blessé moom ñaari match yi di ñëw yëpp kon duñ ci football waaye bu dee ki nga xam ne mooy Fran Garcia moom benn match lañ ko teg ni ay daan voilà muy match bi nga xam ne Real war na ko football ci bés yi la moom it du ca dal di football naka noonu it Endrick 2 match voilà kon mu ngi noonu dañuy gis ne ñetti joueur la ñu dal di daan 2 match muy Alvaro Carreras Dani Carvajal ak Endrick ki nga xam ne mooy Fran Garcia rek moom la ñu dal di daan kon benn match